dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal jaa ngeen jëf mbokki révélation yu doy waar nag lañ leen di dégtal lu sénégalais yu bari nekk xamul woon muy président Macky Sall Bassirou Diomaye Diakhar Faye la voteel mu nekk nag mbir yu doy waar soxnaam Sidi Marème Faye Sall dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si ak révélation yi nga xam ne nag des na ko amal si bile vidéo mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne daal mu ngi am ka leen si ay patriote wala sax ay ancien APR mën nañ ne ay APR si boppam du bëgg a def seen bopp ay patriote yuy wax que ne nag maanaam nguur gii nii dañ leen di jàppal dat maanaam daal dañ leen di bàyyi ñu bàyyi ndigandiku daal di leen bàyyi xel xam daal li ñu waxoon dinañ ko def am déet mu nekk ci wax yoo xam ne waa APR yi ñoo ngi koy wax di tudde seen bopp ay patriote dinañ si dikk loolu lépp gën koo leeral si jàngat yi nga xam ne nag dinañ ko amal si bile vidéo moo ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax comme niñ koy waxee bu fekkee gan nga si chaîne bi bul fàtte abonné bés cloche de notification bi. Macky di mu toroxale njabootam gi wallaahi la sim dafa jéggi dayo ta maanaam Macky maanaam yettu doqul la dóor njabootam gi loolu tax fii de dañ ne mugg ak moom rek am ci lu la leen métti loolu moo amuñu fuñ koy kaase moo xaman ma wax la loo xam ne du lu ma waxantu yàlla mi nitim xam na ni njabootu ndafa gi nga xam ne ndafa lañ doon ngaf gafil loolu nañu yàq Ousmane Sonko loolu nañu ji koy jéem a war ay tànkam gis nga ndafa moomu noonu aw kartam Bassirou Diomaye Faye la ko wooteel yàlla mi nitim xam na ko dafa ci jëm Bassirou Diomaye Faye la wooteel pour mu leer loolu wax dëgg yàlla xeetu yàttu doq la woo xam ne nii bi mu ko dóoree njabootam te ne njabootam ngi dañ fay nekk di tartar yi maanaam Macky day bandi spécial international te ba pare loo ci xamut fii nii xarañ ci wàllu politique parce que amoon na lu mu bëggoon te xamoon na ni tey jii nii bu fekkee bàyyi na ngóor si Amadou Ba doon premier ministre ba nga xam ne nii résultat yi génn na ni mu nangoo nii wallaahi doon ne nangoo ba boobaa de parce que booba ngóor si mi doon togg ci suuf loo xam ne nii dañ doon dem ba ci pandaw ga rek dafa gestu fekk doolem jëpp saa jël na ko bokku njabootam dafa nag bi mu teelee xam loolu moom da koo daal di teel a écarté moom alaa ku laal wàcce ko wàcce njabootam jël ay matukaayam ci nga xam ni maanaam gaa yi subhanallah am na ñoo xam ne suñu ma ko leeral yàlla mi nitam xam na ne dafa bi muy jéem a bi bëggee génne Ousmane Sonko détenu politique yi am na ci kenn ci maanaam diggante procureur beeg juge bi laa la ko de foofu laay waxee du ma ci tax yin kenn turam koo xam ne nii lu ne jéem na ko defal ndafa ci dabu bànni xam te mujjante gi daal l'encore opposé waaye ndafa keneen ki la dem gisal waxtaan ak moom alaakulaal ba mu jàppale ko ci li mu bëgg te booba lii am la dafa bëgg fii nii di dafa am ñu taxawoon ci njabootam lànk di dañ koy gàllankoor loolu tax dafa maanaam yettu doq la dóor njabootam maanaam da leen minimiser da leen a toroxal bëccëgu dara xam ndax toroxal la weesu wut yow maanaam yow la nga ko doon jéem a jàppale ko yow la mun tax mu roccee ko bàyyi la fi bi yàgg nga fay nekk tartari fekk dafa jàll ci leneen alaakulaal loolu doy waar na te ji boo buñ ni laa ñi fal Bassirou Diomaye Faye dafa bokk na ci loolu lu yéeme la wax dëgg yàlla aw kartam de Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye la ko wooteel kartu Marème Faye Sall tey it Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye lañ ko wooteel waaw Amadou Sall nag wóoruma moom waaye ñaari carte yi daal moom am naa ci lu ma leer di Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye lañ ko wooteel moom loolu nag xeet toroxal bu mu toroxal njabootam la moom waree ni maanaam ay patriote lañ nan état bi nangami weer lañ ko àppal déedéet ñooñu duñu patriote yi de ñooñu xam nga ñan la mooy ña fa taxawoon di siisu contrecarré jàpp ne nguur gi wut mën a tàbbi ci loxol waa Pastef def ci effort bu ñu man yàlla ndax sayel seeni pexe ci taxawaayu askanu Sénégal yi li ëpp ci patriote yi jàmmaarloog ñoom ba nuqee leen ca pale ba ñuy toltolaan ci mbedd mi tabarkala ñu jël ñoom Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye ni leen doxal leen gis nga ñooñu nga xam ne ñoo defoon effort boobu ñooñu tey lañ gën a am maanaam retenu tey lañ gën a mën a xaar tey lañ gën a mën a dékku amul benn pression boo xam ne ñu ngi koy teg ci kaw gouvernement bi ñoom li ñu xaar ci ñoom rek nañu teg ay base ay kii fondation yu dëgër yoo xam ne Sénégal mën na ci jaar suqali ci ba faw loolu nag boo ko bëggee doo yàkkamti ba tax na kon ñun amuñu lu ñuy yàkkamti ñun xaaruñu résultat léegi mais li ñu xaar mooy ni ñu sampal ay watat yoo xam ne mën nañu indi résultat loolu nag dañ ko jël seen temps parce que dañ naan yàkkamti yàqule te wax dëgg yàlla jàpp naa ni li ci mën yi moo nekk ci patriote yëpp parce que bari ki dem mooy toog ba ci àgg ma am mbégte lool sant yàlla lool ci ñor ji mu def ci askanu Sénégal rawatina ci patriote yi fun la ji ñu am ba Cheikh kii si Ousmane bi mu leen présenté procès malgré li ko jabuli si lépp biñ ko càmbaree mu doy leen dañoo topp ci ginnaawam biñ ko bëggee faagagal dañoo taxaw défendre ko aar ko seen képp lay kàttan
gunge ko ma tàbbal ko palais ba pare nag wàññeeku ñi buñ de patriote yëpp ñi ngi taxaw ci mbedd mi di survolé maanaam taxaw ci buntu kër yi taxaw ci buntu palais taxaw bépp duxut xafiya bépp attaque boo xam ne nii maanaam mi ngi jëm ci luy nasaxal seen lii ñu sa njëmbat mu bees mi alaakulaa fas yéene nañu jàmmarlu loola loolu nag man dama cee sant patriote bu baax a baax parce que gis naa maanaam ñi fi nekkoon nga xam ne liñ naan saytaane maanaam ay pexeem du roppi ngembam da ko yolamal rek nga xam ne chaque jour mi ngi ci ay pexe gis naa maanaam vigilant bi nekk ci patriote yi ak fagaru bi nekk ci ñoom ak it alaakulaa liñ fas yéene aar seen njëmbat mi ba nga xam ne ni dara du ko faagagal loolu ku koy werante rek bët ci dem ba Birame Souleye maanaam kàddu yi mu tenir daa mooy loo xam ne nag wax di yàlla jaadu na ndax làmb ni ko ñu bare bare xamee naam bu amee njëriñu bari na lu muy yàq ñun waxu ñun lañ ko nasaxal waaye nag gouvernement bi nga xam ne ni ay ministère am yoo xam ne kenn ku ne lañ lay fay ci Cheikh Faye boo ko wàccoo alaku la amatoo loo nekk di cakaayoo ko caaxaane nga bëgg di leen tuddee làmb ñuy wax alalu réew mi di la jox loolu la di dafay dakk alaakulaal mooy propos yoo xam ne ñëpp ko d'accord xëy na dañaan fam ko waxee nam ko waxee keele waaye loolu lu ñëpp d'accord la mais gis naa mat gi ci patron yi di def défendre Birame Souleye Diop aar ko ci ñi nga xam ne nii dañuy wane ne réew mi lañ ñor te fekkante na dogal bii yàlla dogal ci Cheikh Mouhamadoul Bachir Diomaye Faye si Sidna Ousmane mais mu tàbbal seen procès ci pale ñu fas yéene doxal loolu daa bokk ci li leen di déranger parce que bokk nañ ci lu jàpp ne war nañ mën a accepter fii ci Sénégal mais nag li ñu bëgg ak li yàlla dogal lay yëkk loolu propose je dispose defal sa pexe mais yàllaa ci dogal lii la yàlla dogal ko mu neexal ko mu naqari juróomaat yi ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Bachir Diomaye Faye si Sidna Ousmane ci la Sénégal di doxe fas yéene jëm ci kanam wasalaamaaleykum. ñëpp ñoo koy dund wax ne ki ñu nga xam ne moo wume woon ca koor ga wala nëgën daaw nii ma nga ca kaso ba ren mu dogee ca pale ba maanaam na lu gën a gaaw loolu da nga naan ki nga xam ne dafa wume woon ca pale ba ca prison ba war a ndogoo ji ca pale ba maanaam dafa wume woon ca prison ba wala feeta iidul fitri ca pale ba loolu wax dëgg yàlla lu ko gën a yéeme amul. beneen bi lim ci dolli mooy ñi nga xam ne ay irhab dañ leen tuumaal ci mbirum irhab muy terroriste nee na ñoom la leen tuumaal muy premier ministre bi dañ ko tuumaal ci ay dossier bokkoon na ci président Diomaye noonu kon yooyu yëpp yàlla dogal ñi waxoon ay terroriste ay force occulte lañ force spéciale terme yu ñaaw yëpp ñu tudd leen ko mboolem terme yu ñaaw yëpp ñu tudd leen ko ñooñu tey ñoo nekk tey daarul bayda nag yoo xam naa leen muy kër gi nga xam dafa tàll amul benn tâche fa lañ leen dëkkal tey maanaam kër gi gën a tedd Sénégal ay touristes lañ fa dëkkal tey kon nag li ma jàpp te gëm ko rek mooy benn ña ko waxoon ñoo juum wala sénégalais yi def lii ñoo juum waaye am na ko ci juum ci nun ñaar nag maanaam ñi ko doon wax ñi yoroon état bi ñi ay terroriste lañ benn la ñu wax du dëgg dañ doon fen nga xam ne carrément dañ doon fen lañ nekkoon du dëgg nekkuñ ci woon ci dëgg wala peuple Sénégal yépp kay xam nañ ne ñee ñoo nekk ci dëgg waaye teewul ñoom ay terroriste lañ bëgg ñu jiite leen loolu nag tontu la ca kanam la nekk incha allah tontu la ci kanam la nekk beneen bi nag li nga xam ne wax na ko loolu waaw loolu sunu aada la nag gisee ñu njubadi yépp loolu moo tax ñu jubadi seen njubadi yëpp du ak léeg-léeg nga dégg ñeen nit ku ñu ñeme yàlla déedéet ñemewuñu yàlla dañu xamul yàlla ndax ñàkk xam yàlla mooy def lu jubadi te defee na da ngay dem ci sëriñ mu ñaan la wax na dëgg ind ndeysaan xam naa tey ñu bari ñoom duñ mën a dem waaye wóor na daañ fa yeble sëriñ si ci biir ñi fi mën a dem tey ni mu ko waxee nii fu ne ñu ngi fay daw a dugg ku ne ñu ngi lay woo ndax lan ndax tëj sa gimiñ ndax bëgg ñu bañ leen a tudd seenu tur bañ a jib ndax njubadi gi ñu def njubadi pourtant la leen yàlla wax ma daan ko fu ma toll mooy aaya ba nga xam ne naa fu Sëriñ Tuubaa ma sa bin leetar da ko daan def tamponné pourtant buñ dimbandiku woon ca loolu wala ñu gëmoon aaya ba bàyyi woon ko xel jàngoon ko jëfandiku déggoon ko li leen dal du leen dal mooy lan wasalaamu ala man ittaba al huda jàmm ki ko am mooy ki jub ndax wax naa la terroriste yii ngeen doon dégg bu fekkoon ne tey dëgg la xam nga duñ tëdd pale ba tey si terroriste yi ngeen doon dégg bu fekkoon ne dëgg la wallahi prison ba la ñuy tëdd waaye duñ tëdd pale loolu mooy dëgg la loolu mooy dëgg yàlla xam ne billaahi laa wax ci yàlla gi dama ne bu fekkoon ne wér na ne ñii ay terroriste lañ wala ay force occulte lañ force spéciale fitna lañ bëgg indi ci dëkk bi comme nañ ko daan waxee wallahi bu doon loolu Sénégalais yi ñàkkuñu fulla ñàkk fayda 17 millions di nangu ay touristes di leen jiite loolu moom du dëgg te loolu Sénégalais yi wedd nañ ko
kon nag di wax ne kon njub la ñu nekkoon ñoom ña leen doon waxal lii ñoo jubadi woon seenu njubadi nag tey moo waral ñu jublu ca sëriñ sa waaye duñ fa jëlee dara ndax sëriñ sa ñii moom xam naa ne xaw ma Sonko yàgg na ko wax yéen a ngi fàttaliku